أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر واستوطنت أنوار الجلال قلوب أهل الصبر كمال أديت مني إلى خير الورى صلى عليه من داوى الصورة مد يد لخير ما خاد المنى لي بلا أسن كل يمنا أسنه في السفر والأدر مما يخالف رضا المدر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe bi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel di leen balaax bu baax di leen balaax di sàkku ci mbooloo mi baal naq la ci laay taala karim nuyoo bi ak siyaar bi ñu teg ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Muntaxa im Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal yàlla su borom mu defal ko tawfeex ak fan wu gudd ak wér yaram defal ko mboolem moom islam bi yëpp ci kaw suuf di siyaar bu baax sëñ Ahmadul Muxtaar xalifatu Daaru Xuduus di siyaar baax sunu sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou Mbacke di ñaanal waa sunu maa bi yëpp di tindoo di ak mboolem di ko wër di am mbégte ak kontaante lool ci ndaje mi nga xam ne amal nañ ko ca ay ndaw rek di ko taxawee ngir saytu lenn ci islaam ak leeral loolu mooy seeni tànk nu ànd ceeg ñoom ci bis bi nga xam ne mooy njëkk ci shahru Ramadan mbokk yi gannaaw nuyoo yi ak siyaar yëpp nu maase rek ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ndax jullit amul lu dul ñaan tiis yeeg naqar yeeg lëndëm yëpp sunu borom mooy ki ko mën a faxas noo ñaan ci bis bi jëkk ci Ramadan mu faxasal nu ayib yëpp te jéggal na suñuy bakkaar te xàllal na aw yoon woon mën a jaar ba àgg ci moom. dafa mel ne dana tudd ay jullit te jullit am banqaas bu tax ak njullitam war a mat bi ci jiitu nga xam nañ ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñett rek la nu bàyyeeloon al ilmu wal amalu wal ibada sàkku xam-xam nangoo liggéey jaamu yàlla mel ne bu ñu tuddee xam-xam xam nañ ne addina bi liy dox lépp xam-xam rek moo ko jiital mooy lamp bi bu delloo ci njàngaleem sëñ bi daf ne nabaatu ko mahan allah kaddin bada lii xabla an ara redan mohabada kon mel na ne mbir yi du yomb li tax ñu mën a tudd ay julli dëggit nag mooy ñu jël yàlla suñu borom teg ko ci suñu kanam mu nekk ab dëkk boo xam ne dañ fay dëkk te di fa bañ a dem ak a dellu di ko bàyyee ka dellu ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne dana war a dellu ci yàlla te ab jullit wërta jóge ci yàlla ba dafa dellu caa war a sax loolu mooy waral mu nekk dëgg-dëggi jullit ci imaanu billah muy gëm yàlla suñu borom tabaaraka wa taala nekk ay ponk ay xaaj benn mënu caa dem bàyyi morom ji da ngay gëm li suñu borom dogal da ngay gëm yàlla ba noppi gëm ne yàlla moo am gëm ne yàlla moo am na gëm ne lépp lu xew ci àddina nga di ko teg bët wala nga di ko dégg ci coobare suñu borom la nga gëm ne itam lépp lu mu doon nga xam ne ci ñàkk a gis jëmmi yàlla yi teewul rek yàlla suñu borom sax kelam sax ilaahukum ilaahun waahida nekk benn buur rek boo xam ne du ñaar du ñett nga gëm ne nit ki bu ko suñu borom waajalee ci diggante ñaari nit du ci àddina mu defal ko ruux defal ko lam koy defal muy ay yaxam di màgg di toj yàppam di màgg di toj bëgg nekk mu kàllaf ñu xëy takk ñeneen jox ko
du kenn ku du suñu borom rek. wërsëg itam jëru ñaaw jëru xëccu jëru daw ndax kenn ku ne bu la suñu borom bindee nga dund ba déwén da nga lekk ba déwén. kon julli dëgg daal dafa war dem ba ci réewum yàlla mu toog fa bañ faa jógee waaye léegi dégg ko naan danoo war a dellu ci yàlla te yàlla du ku ne bàyyee ko jàpp ko bañ a dellu dañ caa war a sax. war a sax itam ci lépp lu mu dig lu mu dogal mu neex na nu gëm ne jullit itam nag dañ ko am ay ponk yoo xam ne dañ ko koo jox te sañu ca benn nag sañu caa bàyyi benn muy diggante julli gannaaw boo gëmee yàlla gëm yonent bi gëm alquranu karim gëm malaayika yi gëm bis penc gëm dund gëm dee nga gëm nag ne sa borom moo indi ni nga koy fonkale ci jaamu yàlla muy julli. wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan ba'da bismillahi rahmani rahim. jàkka yi yàlla moo ko moom jaamu bu yàlla na ubbi jàkka yi julli fa waxtu juróom. alquran faqra'u ma tayassara min alqurani alquran nañ ci jàng seen kemtalaay kàttan lu leen jàppandi waaye julli di yellul mu bañ a dem jàkka yellul mu bañ a jàng alquran yellul ci moom it mu fekk lu sa borom araamal ci moom mu di ko jëf moo xam lu mën di doon ak ku ko mën a jëf ci kaw suuf ak koo mën di doon li yàlla araamal ci ab jullit dëgganut mu def ko. ay pexe mënu ca dara ay règlement mënu ca dara ci lu sax su borom di ko delloo si waat ci lam daganaloon lu xaraam du ko delloo si mukk ci lu dagan lu dagan it du baree bari ba sama borom delloo ko ci lu xaraam la xaraam ak la dagan teqalikoo nañ ki jëm penk ki jëm sow bu li si waatee nag ne innal munaafiqoon kaasiboon naafeqee dañuy fen ndax dañuy wane loo xam ne dafa neewi te waxoon naa sànq ne lu neewi ak lu regg bokkut. mbedd dafa newi boo jàppee ne dafa regg nag ba tax nga toog fu moom soo toogee ñetti fan ba mu bënn ba peer nga xam ne lu newi ak lu regg bokkut. islaam dafa regg aw fen dafa newi dafa médd te xam nañ ne ala kulli haal lu mu yàgg dëgg mooy jiitu rek fen day daatu gannaaw. kon day mel ne am na ay taxawaay yu mel ne jumtuwaay bu ñu ne woon dañuy xare ñaan ñooy sarde combat yi mooy kilifa yi nga xam ne ñoo jiite ci wàllu diini ak fu ñu mën a dëkk ak ku ñu mën a doon ñooña war nañoo am takku fitu laxasaayu ci ne diini ji ñu bañ koo màbbu ak lu mën di doon ci àddina rek ñu jiital ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala te xam ne àddina moom sosoog tey judd rek a fi nekk ak dund ak dee ñett yooyu ni fi nekk benn bi war naa am yàqin ci ne benn bi ñëpp war nañ ko bàyyi xel te xam ne li tax nga dund ba mu yàgg nga dee ca ngay war a gëmee ne da nga dekki te it ni nga amee sa compte banque ba lépp loo def ci banque bi bind ko def ko ci ay machine loo ci soxla ñu jox la ko la ca des ñu wan la ca des noonu na ngeen xam ne kon nit ñi farluwuñ yàlla di des te képp koo xam ne loo man di liggéey ci sa carnet ma nga ca moom ba demee yomal xiyam daal dana la ko jox ndax mooy sa compte kon nit war naa régler compte am ba xam tegu na ci aw yoon wala tegu ci aw yoon ma ngay perte wala pertut nit war naa xool boppam ba xam la ay maamam doon dund ma nga ca wala nekku ca nit war naa yër boppam ba xam loolu moo wax ne jullit la ndax mi ngi jëf-jëfi jullit wala déet wala nag wala sax mu jéem a xool boppam sax ba xam nag lii muy def nit ku mat dana ko def wala déet loolu lépp bokk na ci maanaam keppaaru gëm yàlla sunu borom tabaaraka wa taala beneen bi ci topp mooy xam ngeen ne alquran mooy ngànnaayu jullit maa wa siba wa rahmatan lil alamin kon alquran mooy ngànnaayu jullit mooy tata ji gën a màgg ci àddina moo ñëw teqale dëgg ak fen moo ñëw teqale ay larax ak ay caaxaan mu leeral ko ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg li ci des leneen la alxuraan moomu nag dafa mel ne bu doon aw rab jam nañ ko ay jam-jam yu baree bari ba fu ne mu defa nàkki deret te raboo wuli feeg wérut ba delluwaat ci jàmmam jooju buñ jàpp ne mukk danañ wér wala danañ am jàmm noonu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax Sëñ Tuubaa waxoon na ne
bi ma liggéeyee la yàlla sa borom taala wa taala li ma jox ci xéewal lépp àndaale naa ko ijal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamal xalq niiraana kon xam na ne moom de ba xeex jotee moom dong nga jógoon yorutoon laspeer yorutoon paaka yorutoon pusa xanaa saatu bu muy sote xalimaam te du ceegi ni waxtu wu ne mu yor ko saa bu sotee juróomi xalima day denc saatu sa ba juróomi xalima yàqu mu door a génnaat saatum xeex na ci juróom-ñaari at te tubaab bi mosu koo sant lu mu def te musta bàyyi lu ko yàlla sant te musta dellu gannaaw it musu leen a soxlaal dara katabtu fil bahri anni la amud yadi ila nasara abida maay wa tiini kon xam nañ ne soxlaalu toon nit dara lu du yàlla sa borom waastaki ilayhi ma min dara xadmas ni ata arani muhtadar kooka nag kenn képp la woon ci àddina ba mu nekkee ci àddina moom dong la woon ba mu fi jógee keneen ko mel ne moom nekku fi ba àddina bi jeex keneen ko moom du fi ne ndax nag loo ko islaam jaaraloon sëñ Tuubaa julli nañu sotti ko póodit julli nañu sotti ko am sebet julli nañu sotti ko sàngara sotti ko am tux gasal nañ ko am leeñ dugal ko ca yóbbu nañ ko ca ndar ca sardin ba muy julli gan yi di ko wër wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxool aussi fi ajamiha tarini kon xam nañ ne sëñ Tuubaa diine jaraloon na ko lu nekk dañu jóg ñi ci wàllu julli géej gi am na sax ay jullit ñu koy critiquer ba ci yenn ay murit sax yu nasax yoo xam ne la haula wala ala haula ay mel ne ay nit ñoo xam ne amuñu benn pas-pas jëmuñu fenn amuñu dara lu ñu leen mën a accordé nga xam ne buñ gisee mbooloo mu jóge penku daw jëm sow suñ demee ba gis mbooloo mu jóge sow jëm penku ñu àndaat ak ñoom ñooñu kenn xamul lu ñu doon ci àddina kenn mu leen tudd ay julit mu leen tudd ay murit mu leen tudd mu ne su leen tudd ay naafiq ñoom daal yàlla mu ñoo xam lañ doon nañ leen bàyyi ñoom bañ dugg seen i bàmmeel bis bañ leen joxee seen i téere daañu xam lañ doon kon dañu xam ne sëñ Tuubaa moom islam jaraloon na ko lu ne ba xam ngeen ne bindal na boppam ci barab yi baree bari wax ne musta tooñ yàlla te musta tooñ yàlla musta tooñ ku yàlla bind te moom bam képp koo fi gis mu jekku ay noonam da leen a jekkali waaye mel na moom képp lañ fi gis mu jekku ay noonam jëlal xalimaam ne afawtu anil ahda aturan li wacci man nafaawum li xayri sarmadan la at faw gisuñu keneen ku ko fi wax gisuñu keneen koo xam ne nee na illay xaadalaahu maanaam yekku ni wala yekkoon abadan li mumkin ni Tuubaa nag day mel ne mbubbum perkaal la perkaal mooy lu weex tàll loo xam ne lu ci ñuul dana fës ñi taqal seeni loxo ci barab romb ay dëkk romb ay réew jëm si Tuubaa ngir taqal nañ dal Tuubaa du lu ñuy taqal Tuubaa arasa allahu yàlla aar na ko ba noppi ba mu koy aar ba mu ko daan jox sëñ Tuubaa aar na ko ba mu daan bind Tuubaa arasa allahu booba yàlla aar na ko ba door ko jox sëñ Tuubaa te teeloon naa wax ne wa dammiran kulla ahdaa'in tudurru bina xabla lusul na yàllaw lu ngeen mën a fexe ci àddina ci jëm si ci man sëñ Tuubaa ne bañu ma ko fàqu yar de bañu ma ko fàqu yat de bañu ma ko gas pax de waaye ba gasa sa pax ba noppi ba fàq sa yat ak sa yar ba noppi jëm si sama mbooloo danaa faf sama yar wala sama yat duma la ca suur la ca pax ma kenn dootu dégg te loolu mi ngi fi ba tey du fi jóg benn bi topp mooy moo xam ne lii dëgg tey dëgg mooy ne ni julli waxtu yi juróom dégg nga tey julli ajjuma tey jàng alxuraan tey jàng xasida sëñ Tuubaa te doyloo ko sëñ bi la waxoon mooy wa cheikhtu bi rabbil arsi sil juudi wala afi ma al Mustafa wala wali Mustafi man nag li ma sañ mooy kër gii ma bokk nga xam ne ma ci la ma yàlla boole ci laa sañ a wax di ci wax tudduma genn kër tudduma keneen nit waaye nun murid daal leen war mooy nan soññ ko war bu baax te jéem a xoolaat tànk ba sëñ Tuubaa